bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. lii mooy suñu darsum ñetteel ci téere bi tudd tuxfatul atfal di jàngale tajwid. darsu yee wees woon gisoon nañ ci ñaari atte ci attey nuun saakina ak tanwin. ba ca njëkk mooy izhar, gisoon nañ ko tañ waxoon nañu ci juróom benn xarf lay dugg, mooy hamzun haun aynun xaaun ghaynun xaa. ba tey gis nañ idgham, waxoon nañ ba tey idgham am na ñaari xaaj, idgham bi gunna, idgham bi ghayri gunna. idgham bi gunna ci ñeenti xaraf lay dugg, mooy xarafi yanmu. idgham bi ghayri gunna ci lam ak raa, ñoom ñëpp boo leen boolee muy yarmuluuna di juróom benn xaraf yoo xam ne su leen nuun saakina ak tanwin jubee dañ leen di boole, dañ leen idgham. atem ñetteel bi ci la ñuy ñëw, mu ne wa thalithu, atem ñetteel bi al iqlaabu moo di iqlaab indal baa'i su jëmee ca baa. miiman day doon miim, dañ koy def miim bi xunnatin bu ànd ak xunna ma al ixfaa yi ak ixfaa. atte bi da ciy wax ni nuun saakina boobu ñu waxoon ak tanwin, te nuun saakina mooy nuun koo xam dañ koo maas néeg, tanwin mooy ñaari mask, moo xam ñaari mask yat la ci kaw wala ci suuf wala lonk. su fekkee ni dañoo jëm ci baa, dañ koy soppi ak miim goo xam ne nag day ànd ak xunna ak ixfaa ak nëbb tuuti. misaalam loolu mooy lu mel ne am buurika, nuun googu dafa maas nekk an mu jëm ci baa muy bu googu, kon da ngay gis nuun googu doo ko jàng waaye danga koy jàng miim, danga koy jànge miim gi nag day ànd ak ixfa ak xunna tuuti. xunna gi mooy neexantal googu nga ci def taxaw ci ab diir lu mat ñaar. waaw loolu nag dana ñëw ci benn baat, dana ñëw ci ñaari baat, mooy nuun saakina. bu dee tanwin moom ci ñaari baat rek la mën a ñëw. moom lañu misaale ba tey lu mel ne mim baad doo jàng min waaye mim ngay jàng mim baad. am buurika, am bihum. bu dee lu mel ne tanwin gi ñaari maske lu mel ne sami'an basira. nun googu ngay dégg ci gi nëbbutu ci tanwin bi ci ñaari maske yi, miim nga koy jànge. miim gi nag day ànd ak xunna ak ixfa, sami'an basira. waaw mu ni war raabi'u ñeenteel bi al ixfaaw moo di ixfa lu muy firi mooy nëbb. indal faadili ca la des min al xurufi ca xaraf ya, la des ca xaraf ya danga fay def ixfa. waajibun moom ixfa moomu dafa war lil faadili ñeel aji gën, lil faadili ñeel aji gën. fii xamsatin ci juróom, min baadi ashrin yu topp fukk, ramzuha ab tënkam nag fii kilmi haadal bayti mi ngi nekk ci baati bayt wi, wala qad dammantuha tàppe naa ko wala dajale naa ko fii kilmi haadal bayti ci baati bayt wi. bayt wi mooy lan? sif dha thana kam jaada shaxsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqan da zalima. dafa wax ni atte bi des ci atte yi nag te mooy ñeenteel mooy ixfa moomu nag ci fukki xaraf ak juróom yi nga xam ni moo des ci lay ñu nekk. su fekkee ni nun saakina wala tanwin dañoo jub fukki xaraf ak juróom yi muy bëgg a lim, su boobaa atte ba fa am moo di ixfa. moo tax mun la li des ci xaraf yi mu ta fukk ak juróom la, ndax xaraf yëpp ñaar fukk la ak juróom ñett. ba mu ci génnee juróom benni izhar yi, génn ci juróom benni idgham yi muy fukk ak ñaar, mu génn ci benn iqlaab bi te mooy baa kese muy fukk ak ñett, kon day des fukk ak juróom. fukk ak juróom yi ci des yëpp nag yooyu ixfa moo ca war. ixfa mooy lan? mooy da ngay nëbbu nuun gi. bu boobaa doo ko soppi miim, du doon tamit idgham, doo boole ñaari xarafi, waaye da ngay nëbbu nuun gi.
nun gi ngay dégg ci nun saakin nun gi nekk ci nun saakina ak gi nekk ci tanwin da nga koy nëbb mu ànd ak xunna ba tey waaw moom doo ko feeñal ba mu feeñ a feeñ waaye doo leen boole ba ñuy benn comme ni nga doon wax min rabbik kon day nekk ci diggante bi loolu mooy ixfa doo ko soppi tamit muy doon miim kon day nekk ci diggante bi te loolu mooy ixfa nee na fukki xaraf juróom boo ko laajee mun la yooyu nga gis noonu ñuy xonq ci bayit woowu yooyu mooy xaraf yi maanaam dafa andi fukki baat ak juróom baat bu ci nekk xaraf bu njëkk ba la bëgg a wax baat bu ci nekk xaraf bu njëkk ba moom la bëgg a wax mooy xuruf ixfa kon ñu seet ko sif xaraf bi ci njëkk mooy saad gi ak zaal gee ak laam gi nekk ci lanaa ak kaaf gi nekk ci kam mooy yu xonq yooyu rek jim gi nekk ci jaada ak shaxsun gi nekk ci ak siin gi nekk ci saxsun ak xaaf ak siin xaraf yu njëkk yi rek la bëgg a wax ak daal ak too ak zaay ak faa ak taa ak dood ak doo yooyu yëpp incha allahu daañu leen wan misaal yi ba mu leer seen bopp kon fukki xaraf yi ak juróom yooyu daal saa su toppee ci nuun saakina wala mu topp ci tanwin su boobaa dañ koy ixfa nuun saakina nag mën naa ñëw nekk ci baat bee xarf bi nekk ci baat bee loolu mën naa nekk lu mel ne an ñëw ne wala man wala yu mel noonu xaraf bi ci topp ñëw ne mën nañoo tamit bokk benn baat lu mel ne minkum xam nga loolu kaaf gi ak nuun saakina ñoo bokk benn baat waaw kon nuun saakina mën naa ñëw ci benn baat mën naa ñëw ci ñaari baat tanwin nag moom ñaari masque ci ñaari baat dong la mën a doon ndax benn baat bi fi la tanwin bi di nekk fa moom lay jeexe beneen baat bi nag xarafu ixfa bi ci lay tàmbalee kon incha allah bu ñu leen dugalee photo bi misaal yëpp dana leer ñu wan leen nees lañ koy jànge ci atte boobu di ixfa kon misaal yaa ngi noonu lu mel ne an saddukum ci saat gi ñaari baat la wala yansurkum bu dee tanwin lu mel ne riixan sarsara bu dee zaal gi min dhalik siraan dhalik min thamara manthura ak lu mel ne jamian thumma bu dee misaalu kaaf gi man kaan aadan kafaru bu dee misaalu jim gi lu mel ne an jaakum wala fa an jaynaa bu dee tanwin bi lu mel ne shay'an jannat bu dee misaalu shiin gi man shaa wala lu mel ne alimun shara bu dee misaalu qaaf gi wala in qult wala munqalibun bu dee tanwin gi shay'in qadir bu dee misaalu siin gi lu mel ne min saatah bu dee tanwin bi azimun sammaun bu dee daal gi lu mel ne andaada qinwaanu daaniya bu dee misaalu too gi lu mel ne yantiquun tanwin bi qawman taagiin waaw nga topp ko noonu ba mu jeex jàppal ni daal nuun saakina moo xam dafa nekk ci benn baat wala bii dafa nekk ci baat bi bii nekk ci baat bi su tasee ñaar fukki xaraf ak juróom yooyu bu mu ci mën a doon rek am nuun saakina ak tanwin da nga koy ixfa doo tudd nuun gi ba mu leer da nga naan man kaana yankusuun da nga mel ku naan an waaw aadan kafaru wala lu mel ne wa in faatakum wala umyun fahum wala lu mel ne min taxtiha bu la neexee nag jëru ngay ubbi sa gémmiñ bu baax a baax a baax ba naan min kafaru man nga koo xaw a tëj rek génn ko nekk tuuti te du doon idgham mooy doo boole ñaari xaraf yi du doon izhar nun gi du feeñ waaye day nekk ci diggante bi rek ànd ak xunna gi waaw lu mel ne manduud wala lu mel ne qawman dallin waaw kon noonu la danga fi taxaw daal lu mat ñaari loo mën a wàññee ñaar su ko defee mu doon xunna gi nga xaw koo neexal nag loolu la ñuy wax ixfa
am na nag lu am solo luñ bëgg a leeral ci buntu boobu bala ñoo daaneel mooy su fekkoon ni dangaa ñëw nga taxaw ci min lu mel ne min dhalik nga taxaw ci min ji loolu sax àtte bi ñu bëgg a wax sax moo xam izhar la moo xam idgham la moo xam ixfa la xam nga dañoo wax ni nun saakina bu nekkee ci baat bee xaraf bi nekk ci baat bee bu dee izhar la bu dee idgham la bu dee ixfa lu mu ci mën a doon boo taxawee min ngay wax ci misaal min zalik nga ñëw taxaw ci min doo ixfa gi dootul ñëw de da ngay wax min lu mel ne bu dee lu mel ne waaw bu dee lu mel ne min thamaratin ba tey boo ci taxawee min ngay wax mir rizqin bu dee lu mel ne mir rizqin idgham la woon bu fekkee da ngaa continuer waaye boo ci taxawee min ngay wax xam nga am na taxaw yoo xam ne coono sonn mooy tax maanaam da sa noy yi dafa jeex nga war a taxaw su boobaa nag sooy taxaw maanaam ixfa ga dootul ñëw izhar ga moom mooy ñëw idgham gi dootul ñëw iqlaab gi dootul ñëw bu dee lu mel ne am mbuurika xam nga foofu iqlaab moo fa war waaye yow sonn nga ba ci an gi nga war a taxaw su boobaa an ngay wax ba mu leer loolu tamit lu am solo la maanaam kon loolu ñu wax yëpp ñeenti atte yi su fekkee ni da ngay continuer boole ñaari baat yi waaw moo tax ñuy wax waaye su fekkee ni da ngaa taxaw moom dootul mën a am su fekkee ni da ngaa taxaw dootul mën a am loolu tamit lu mel ne siraan jee nga war a taxaw ci siraan siraa ngay wax mu leer nañ ixfa ga dootul ñëw idgham nga dootul ñëw da nga fay taxaw comme ni nga war a taxaw ci baat bi su doon tamit nuun saake da ngay indi nuun saake nag incha allah daañu leen ko defal ci benn photo ba mu gën a leer maanaam ñeenti atte yu ñu jot a jàng yëpp mu gën a leer seen bopp. waaw kon tënk baa ngi noonu buntu boobu ñu jàng daal buntu bu am solo ci tajwid maanaam mënta ñàkk moom nit ki xereñe ko lool ndax day ñëw di ñëwaat lu baree bari ci alxuraan buntum nuun saakina ak tanwin nuun gi su fekkee dañ ko maas nekk ak tanwin mooy ñaari maas ka te ak nuun guj maas nekk di làqatu ca ginnaawam am na ñeenti àtte mi ngi noonu izhar idgham ixfa iqlaab izhar mooy feeñal da ngay feeñal nuun saakina ak tanwin gi su jubee juróom benn xaraf yooyu hamz ha ayn ha ghayn xa idgham mooy nga boole ñaari xaraf yi moom na dafa am ñaari xaaj dafa am bi gunna ak bi ghayri gunna bi gunna ñeenti xaraf yi la yaa nuun miim waaw da nga leen di boole mu ànd ak gunna bi ghayri gunna nag mooy da ngay boole nuun saakina gi wala tanwin gi ak ñaari xaraf yi te mooy laam ak raa waaye nag du am benn gunna ixfa mooy da ngay nëbb nuun saakina gi ak tanwin gi nuun gi da nga koy nëbb du leer du doon izhar bee ñu weesu waaye du doon idgham ba tey doo leen boole doo leen leeral waaye day nekk ci diggante bi moom nag fukki xaraf ju juróom yooyu su leen jubee lay doon saad daal tha kaaf jiim shin qaaf siin daal to zaay fa ta doot wo iqlaab nag benn xaraf dong la am mooy su fekkee nun saakina wala tanwin dafa jub baa su boobaa da nga koy soppi iqlaab mooy nga soppi ko da nga koy soppi ak miim waaw am mbuurika defe naa loolu leer na waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh kon bunt bi ci topp mooy xukmul miimi wan nuuni al mushaddadatayn atteb miim ak nuun suñu leen shadda bunt boobu nag benn baytu dong la mu ni wa gunna na nga gunnaal miiman miim summa nuunan topp nuun shuddidaa yoo xam ni shaddaaf na leen dañ leen a shadda wasammi na nga tudde kullan ñoom ñëpp xarfa gunnatin mu di xarfa gunna badaa boo xam ni feeñ na nee na miim ak nuun su dee dañ leen a shadda nag foo ko gisee ñaari xaraf yuñ boole la nga boole miim ak miim bañ a bind ñaari miim yi nga def benn lu mel ne ab siin ca kaw mooy wane ni danga boole ñaari xaraf foofu miim ak nuun su fekkee dañ leen a shadda nang ña ngi ca def xunna te nanga ko feeñal te nga tudde ko xarfu xunna misaal bi mooy lu mel ne minal jinnati wan naas waaw nuun googu dañ ko shadda kon da ngay leeral xunna gi mooy nga taxaw fa ab diir boo xam ne mën nga cee wàññi ñaar neexal ko nag loolu mooy xunna gi minal jinnati wan naas waaw mën naa nekk tamit ci ñaari baat lu mel ne min nadir dañoo boole ñaari nuun yooyu nga gis nuun gi nekk ci nadir gi dañ koo shadda da ngay wax min nadir
waaw bu dee miim gi lu mel ne summa wala lamma bu dee lu mel ne ñaari baat yi ci miim gi ma lahum min allah ma lahum min allah maanaam ñaari miim yooyu bi ñu leen boolee da ngaa gis ni benn bi mooy bu mujj bi dañ koo shadda noonu lañ ko defoon ci nuun gi da nga fiy taxaw ab diir kon tënk bi daal mooy foo gisatee miim wala nuun ñu shadda leen da nga fay def xunna taxaw fa ab diir